السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام سين بوكو طالب نانغو جاي مولين دي نويو دي لن بالاقت دي لن بالوقت دي لن نيان تدي ساكو نيب نيان نيان الشيخ محمود المنتقى سن برام يادل كو في اللول تي ورل كو كاتن هل كو دولل كو بنا ليغا خمني مام لنا على الاسلام بي ممات لكو تي عندو كو دونغ يب دي جل نيو بي اكسيار بي يب دي سي جيتال سرين محمود المنير دي كو نيانا توفيخو سنو برام اك سرين امدي فال jël ñu yob dong yépp nak diko tek ci loxoy jawrin bay adi diko ñaanal suñu borom defal ko ndam ci liggéey suñu tuwa bi xana doon leen indi rek compte rendu wi nga xamne seen amal nañ ko ci réunion samedi le 12 novembre té ñu amalon ko kër suñu tuwa gi ginnaw bi 19h ta yi wéso lañ ko tambali ñu gisoon ci bu baax té wayu yu am solo ginnaw cellule yu bari yi nga xamne sene tewon nañ ak jewru yu bari yi nga xamne tewon nañ jot tarlon na jotaay ba serigne saliwou ndjay mi nga xamne sene mo ñeuk nek president dairut salam ak serigne mbake kebe kon ñaari president d'honneur yoyu tewalon nañ tewal tarlon nañ jotaay ba lol li nga xamne sene nak mom lañu genné ci jotaay ba lañ ci teunk moy sos ben comité de pilotage bo xamne seen mom moy yenn wala saytu liggeyu dairu salam ci njitulu bay adi nga xamne seen mom moy president bi ak bayima xari mi nga xamne seen mom moy secrétaire mom moy trésorier bi ak serigne ndongo ndjay mi nga xamne seen mom moy secrétaire général ak cellule touba inka bu serigne cheikh touré ñang touba palma magalouf serigne abdou jack touba arenal serigne mbacke fall touba al kudja serigne pap ndaw touba kalas serigne mamou ñang touba kalamijor serigne mamour touré touba kampika for serigne jililo touba tojerik serigne chandjay touba kalara jada serigne damsaw touba kalador serigne ablay diop ak itimi ci commission yi mag yi nga xamne ci ne commission culturelle commission khidma serigne basirou nguer culture serigne modou diop jawrin ñu toftal ci timit ñaari mag ño xamne ci ne ño ñuy gungé ci bobu liggéey moy serigne mbacke kebe ak djimi serigne makhtar mbub lolou moy fukki nit ak djuroom ñaar yi nga xamne tanon la len ngir ñu tambali waxtan ak reunion ngir lu jëmele dairatu salam ci num gëna tawfexé kon lolou moy compte rendu bi ni ñaan yalla nañu tassé gëreum serigne bi té liggéey bi nga xamne simit sobu nañ ko demit suñu borom def nañ ci tawfex té serigne bi gatanduñu wassalamu alaykum wa rahmatullah.